Wondelu TV. Abonnez sur la chaîne Wondelu TV. Wondelu TV di wondelu ci ay xibaar yu leer te wóor. Le restaurant Passe Food ana ñi ko taamu ci li gën ci wàllu restauration Passe Food dellu si waat na ci accueil bu neex bi avec des filles souriantes da ngay yegsi rek dal di bëgg dans une salle climatisée terrasse bi nag moo dàq ci biir Passe Food alors donc vous avez le choix Passe Food ni dama dellu si waat oo sax nga reetaan ba kontaan Passe Food nous sommes situés sur la route de Yoff en face Ecobank bi boo yegsee ba ci banque bi rek da nga ñuy seen ci bërëb bu neex bi te sell Passe Food le meilleur de la restauration.
ngeen loolu boo ngeen di leen door gerte bi oh bu xeere répétition baa ngi noonu comme ni nga gisee noonu répétition bi Viviane Ndour mu ngoog tubaab sax dafay nekk mais nag surprise dafay am bu garaaw non ndax de xale yi mënuñu ko de Kiné xale yi mënuñu ko man maa ngi si yow Kiné non jabar sama jabar la ma tamit Xaadim sama doomu ndey Jower lu mu fi baari mbay de ma day taal yi lu mu fi baari mbay dinaa ko jox Xaadim bu xeere Le restaurant Passe Food ala ñi ko taamu ci li gën ci wàllu restauration Passe Food dellu si waat na ci accueil bu neex bi avec des filles souriantes da ngay yegsi rek dal di bëgg dans une salle climatisée terrasse bi nag moo dàq ci biir Passe Food alors donc vous avez le choix Passe Food ni dama dellu si waat oo sax nga reetaan ba kontaan Passe Food nous sommes situés sur la route de Yoff en face Ecobank bi boo yegsee ba ci banque bi rek da nga ñuy seen ci bërëb bu neex bi te sell Passe Food le meilleur de la restauration